salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax ziar leen xam naa léeg-léeg yàlla day dogal vidéo yi xaw a guddee lool waaye waxtu wi ñu jàppandi rek lañu koy kii moo tax bu ko defee xam naa tey dinañu ñëw rek ba ci tur wi xaw a sakkan incha allah waaye ñi nga xam ne dañu doon fàttali ci nga xam ne ñoom bokk na ci liñ bëggoon mooy lu jëm ci jàng wàllu alquranul karim mooy naka lañuy mën a def ba liir alquranul karim comme araf yi jeexoon na moo tax ñu taxawoon mais xam naa Sëñ Saaliw dina dellu si ci wet googu suba incha allah bu soobee yàlla tàmbali nag di leen ijji araf yi ak a boole bu soobee yàlla xam naa du ñàkk Sëñ Saaliw dina ci dellu si suba incha allah wala keneen rek ku jàppandi ci xale yi bu ko defee incha allahu taala yàlla bëri na sutura ñeneen ñi nga xam ne it dañu doon wax ci wàllu xaatim pour jàng ko loolu dina mën a nekk waaye souvent jot gi moom moo ko dul motale mais saa su jàppandi rek comme niñ ko waxee woon ci daxamu si yëpp dinañ ci dellu si ñi nga xam ne it aussi dañuy bëgg comme jàng naka la ñuy def ba mën a xam naka ngay def bu mën a xam étoile ak heure bi muy taxaw ak yeneen xeet yu demee noonu loolu souvent bu fekkente ne da nga xëy gis daanaka WhatsApp yëpp bu ci nekk am message yu baree bari ku nekk bëgg a jàng lu mel noonu donc temps boobu du mën a am donc ñi ci des dañuy jéem a comprendre rek bu baax a baax te xam ne asraar soo ci yoree lu nit ñi yaakaar dafay xaw a metti ci yow parce que doo am benn temps booy noppaleeku daanaka lépp da nga koy occupé ci soxlay nit ñi kon loolu ñu ko di faral di bàyyi xel bu baax a baax léeg-léeg nit xawle ci sonal lool ba jàpp ne sax waaye danga ko yittewute jàngal waaye temps bi moo ko dul maye te it dafa nekk xam-xam boo xam ne daanaka comme dafay dox ci ay chiffres te it loo ci juum ki nga di defal médium danga koy lor donc kon ki koy jàng daf ko war a jàng jàngin bu wér te pour mu jàng ko jàngin bu wér faaw mu jël tuuti temps nga mën ko jàngal expliquer ko parce que li ngeen di dégg ci li nu tuddee étoile yi mooy yi nga xam ne moom la ñuy lim ki marix la ki nangam la am na tamit yeneen yu dolliku ci mbir yi parce que ni ñu doon waxee ci wàllu tabia yi ma doon wax ne dafa am lu ñuy tuddee al asdiqa ci tabia yi nga xam ne dinañu mën a wax ne kii ndox la kii suuf la ñaar yooyu ànd na bu ñu see yàlla mën na def tawfeex wala ñu ne kii ngelaw la kii safara la ñaar yooyu ànd na donc loolu am na leneen lu gën a xóot lu nekk ci biir ba ci étoile yi comme junjoon naa ko keroog ndax ki nekk xamar ak ki nekk mustari ndax ànd na ki nekk mariix ak ki nekk zuhal exemple ndax ànd na loolu am na lu xóotu xóot lu ci nekk loo xam ne bu fekkee nit ki dafa bëgg nga jàngal ko ci temps bu gàtt loolu mënul nekk parce que moom su fekkente ne dafa bëgg nga jàngal ko ngir moom mu dellu ci di ko def nit ñi di ko fay te fekk njàng ma mokkut après ku mu defal médium daf lay lor moo tax yéen ñi nga xam ne da ngeen ko bëgg a jàng da ngeen def ndànk-ndànk ku yàlla dogal nag sori woo nga xam ne yaa ngi njaareem wala yu demee noonu moom wala su fekkente ne yàlla dogal ma tombe ma ñëw Dakar soo ñëwee dinañ la mën a jox bind bu jàppandi rek nga dem ba beneen yoon incha allahu taala nga ñëwaat jël leneen parce que xam-xam noonu lañ koy jànge waaye ki ko bëgg a xam du yàkkamti xam-xam kenn du ko yàkkamti loolu mooy li wér bu ko defee tey nag dinañu ñëw ci Marie Senghor bu ko defee kat moom Marie Senghor mi tabia bi mu am dafa nekk ndox moom kat mu bàyyi ko xel waaye nag Marie moom xam na ràññeeku na lool ci wet gu ne te it ñi ko yittewoo bari na ñi bëgg di jege ak moom moo xam dañu am yéene xaritoog moom moo xam dañu yéene maanaam leneen daal waaye daal nit ñi
dañu am ci moom cofeel loolu nag daf koy yàqal lu bari moom mari boo xoolee mën na ko indi yaakaar buy tas mën na ko indi yaram buy diis mën na ko indil xel buy jaxasoo ak yeneen xeet yu demee noonu moo tax daal baax na mu góorgóorlu ci wàllu cat ak yeneen yu demee noonu bu ko defee nag saraxam lu mel ni ndox boo xam ne day mel ni du ndox bu neex comme lu mel ni pétrole mu joxe ko lu mel ni gasoil wala essence yooyu noonu yëpp mu joxe ko baax na waaye aussi mu joxe tamit diwlin bi jigéen ñi di togge baax na waaye it mu joxe suukar baax na waaye it mu joxe soow baax na yëpp bu mu ci def baax na lool ci moom incha allah bu soobee yàlla mu bàyyi ko xel bu ko defee nag li ciy dolleeku mooy war naa xam heure bi nga xam ne étoile bi daf koy taxaw ngir su fekkente ne dafa bëgg defoon tey lu mel ni place wala sax dafa bëggoon a tàmbali liggéey moo xam bu mu doon wala dafa bëggoon a voyager wala dafa bëggoon dépôt lépp daal lu mu bëggoon a def te mu doon lu baax te mu bëggoon mu réussir ci wala sax dafa am ay càngatu bayre wala ay càngatu ubbeeku yoo xam ne daf ko amoon mu soxla woo ngir jëfandikoo ko baax na mu dàkk heure yi nii may wax dina tax yàlla gën koo yombal bu baax a baax ndax yàlla kat wax na ne na ngeen di sabablu bu ko defee boo leen sababloo rek dinaa leen defal li ngeen bëgg incha allah bu ko defee nag kon tabia bi xawma étoile boobu di mustari mu xam ne dimanche midi benn yoon boobu day génn 1 heure de temps la fi def comme niñ koy mën a takke nga xam ko bu baax bu ko defee nag altine mu ngi génn 9h bu demee dafay dellu si 16h bu ko defee talaata mu ngi génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn àllarba nag moom day génn incha allah 10h bu demee mu ngi dellu si 17h alxames day génn 7h bu demee mu ngi dellu si incha allahu taala ndem soob ne yàlla 14h aljuma nag moom day génn incha allah 11h bu demee mu ngi dellu si 18h samedi mu ngi génn incha allah 8h bu demee dafay dellu si ndem soob ne yàlla 3h loolu ñu bàyyi ko xel moom Mariam bu ko defee nag kon boo jugee ci Mariam Senghor moomu da ngay ñëw ci incha allah ndem soob ne yàlla Maymunatu bu ko defee mu Maymuna kat mi tabia bi daal dafa nekk 3 bi maanaam suuf étoile bi nag di ay bisu àllarba nekk otaaridu àllarba nag moom dafa bokk ci bisi nga xam ne daan nañ ko gaafal léeg-léeg waaye ala kulli alin daal njëlbeenum gi moom Maymuna mi dana metti waaye nag mu xam ne rek fa muy mujj mooy dund gu neex incha allahu taala ndem soob na yàlla waaye nag lu mu mën a moytu ci góor yàlla rek doyut bu ko defee nag tabia bi suuf la étoile bi nag di otaaridu nekk 4e position ci ñi seen tabia nekk suuf bu ko defee nag moom li gën ci moom incha allah moo di sànqal moo gën ci moom ak araw tamit baax na ci moom mu di ko saraxe maanaam defar araw wala mu defar sànqal di ko saraxe loolu daal baax na lool ci moom waaye mu di saraxe dugub noonu baax na waaye mu di saraxe mboq baax na waaye lu mu ci def rek na tànn limu 14 moo xam day wut 14 libre wala day wut 14 kilo wala 14 genn wàll libre waaye chiffre 14 boobu moom baax na lool incha allah bu soobee yàlla bu ko defee nag mu xam ne étoile am boobu ñu ne mooy otaaridu dimanche kat dafay génn 10 safurla dafay génn 9h bu demee dafay dellu si 16h te mooy 4h altine dafay génn incha allah bu soobee yàlla 10h bu demee wala 1h laa bëgg wax de benn yoon boobu dong lay génn talaata moom dafay génn 10h bu demee dafay dellu si 17h àllarba dafay génn 7h bu demee mu ngi dellu si 14h alxames dafay génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala alhamdulillah dafay génn 11h bu demee dafay dellu si 18h aljuma mu ngi génn 8h bu demee dafay dellu si 3h bu ko defee nag samedi dafay génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn mu bàyyi ko xel incha allahu taala ndem soob na yàlla moom Maymuna boo ci jógee da ngay daal di ñëw ci lamp mi kat tabia bi mu am dafa nekk
naar yu nag soo ko waxee ci tabia yi moo di safara waaye nag moom yàlla dogal na léeg-léeg dafay xaw a gaaw a tàng tuuti loolu mooy dëgg waaye nag ala kulli xaalin daal yàlla mën na ko def kilifa ci dundam gi waaye nag moom yàlla mën na ko nattu lu mel ni examen wala lu mel ni concours bu ko defee souvent mën na ko bañ a réussir ci yoon wu njëkk wi waaye nag yàlla mën na dogal daal bu góorgóorloo doon kilifa ci dundam gi loolu moom feeñ na bu ko defee nag tabia bi ni ma ko waxee naar yu la moo di safara étoile bi nag nekk sams di aaye bisu dimanche bu ko defee bisu dimanche boobu mooy aaye nag 7 heures lay génn bu jant bi di fenk bu demee dafay dellu si 14 heures altine mooy lundi dafay génn 11 heures bu demee mu ngi dellu si 18 heures bu ko defee nag bi ci topp te mooy mardi dafay génn incha allah 8 heures bu demee mu ngi dellu si 3 heures mercredi dafay génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn jeudi nag moom mu ngi génn 9 heures bu demee dafay dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla 16 heures aljuma nag moom mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala aljuma dafay génn incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn samedi 10 heures lay génn bu demee dafay dellu si 17 heures mu bàyyi ko xel moom làmb te góorgóorlu ci bu ko defee nag kon salakan moo ci topp salakan mi kat étoile bi kat moom hawa yu la tabia bi laa bëgg a wax hawa yu la waaye étoile bi nag moom zoxratu la bu ko defee moom mi nag mel na ni ku bëgg xëccoo la ak jiiteeg yooyu waaye ala kulli xaalin daal na xam ne moom mbiram li ci gën a baax mooy muy déplacé wu di jóge ci béréb dem ci béréb loolu daal bu ko defee yàlla mën na dogal gën a yombal mbir yi loolu nag li ma ci jublu mooy ay liggéey bureau yu demee noonu loolu daal gënut ci moom lu mel ni xeetu commerce wala yeneen ya ci aju baax na ci moom daal incha allah wala lu mel ni ay tukkeeg yooyu bu ko defee nag tabia bi hawa yu la étoile bi di zoxrato di ay bisu aljuma waaye nag moom daal xam naa na xam ne ndeem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala alxames étoile am wala boog dimanche laa bëgg a wax de dimanche étoile am dafay génn 8 heures bu demee mu ngi dellu si 3 heures nga jël nag lundi mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn boo jëlee nag mardi incha allah dafay génn ndem soob na yàlla 9 heures bu demee dafay dellu si 18 heures boo jëlee nag àllarba mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla étoile am boobu dafay génn 1 heure benn yoon boobu lay génn nga jël nag jeudi nga ne ko moom de dafay génn 10 heures bu demee mu ngi dellu si 17 heures vendredi 7 heures lay génn ndax moo aaye moo tax vendredi mën na doon bis bu neex ci moom vendredi mën na am lum ci lijjanti lu bari dafay yomb mun na am it lum ci tàmbale mu développé ba nit ñi di ko yéem daf koy yomb moo tax 7 heures lay génn vendredi bu demee dafay dellu si 14 heures samedi nag moom incha allah 11 heures lay génn bu demee dafay dellu si 18 heures loolu lu mot a xam la te lu mot a góorgóorlu la incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala man sànq dafa mel ni tudd naa làmp waaye seetlootuma sax ndax wax naa sarax yim déet waaye daal xam naa ne su fekkee wax naa ko wala waxuma ko daal mu signalé waat ko bu ko defee rek ñu dellu si waat ci seetlootuma sax ndax wax naa ko wala déet bu ko defee nag kon maas faal moo ci topp incha allahu taala maas mi kat xam naa ne moom ci la ñuy daane la sax bu ko defee ñeneen ñi muñ rek ba suba incha allah bu yàlla dogalee jot gi mote ko ci bëccëg gi ñu indil leen beneen bu ko defee maas faal mi kat tabia bi mu am incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala naar yu la waaye nag étoile bi mariix la nekk 6e position bu ko defee maas daal xam naa ne na fonk di saraxe nàkka dugub wala nàkka ceeb wala mburu wala mbiskit yi yëpp daal lum ci saraxe rek baax na bu ko defee nag dimanche fa tabarakallahu mu xam ne étoile am boobu 1 heure benn yoon boobu lay génn altine 10 heures lay génn bu demee day dellu si 17 heures mu bàyyi ko xel mardi 7 heures lay génn bu demee dafay dellu si 14 heures
mercredi te mooy àllarba mu génn 11h bu demee dafay dellu si 18h alxames nag moom 8h lay génn bu demee mu ngi dellu si 3h vendredi mu ngi génn midi benn boobu lay génn samedi 9h lay génn bu demee day dellu si 16h incha allah ndem soob na yàlla kon daal xam naa dañuy yem fii benn bis bi ñu waroon a joxe ci guddi gi sax bu ñëboo ñu bàyyi ko rek ba beneen yoon incha allah bu ko defee dinañ ci dellu si kon yàlla kat bari na sutura te yàlla kat moom moo wax ne na ngeen ma ñaan ma may leen kon nag liñ koy ñaan yépp neen na ko nangu bu ko defee it wax na ne daal man yàlla am naa ay tur yu rafet na ngeen ma ciy ñaan ma di leen ci may kon liñ ko ciy ñaan it yàlla nañu ko di may waxtu wu nekk bu ko defee it comme wax na ne wa nunazzil min alqurani ma huwa shifaau wa rahmatun lil muminin waaye nag la ca maanaam doy waar daal mooy wala yasidu zalimina illa xashara moom yàlla moo wàcce saafara ci alquranul karim donc kon saafara yooyu ku ci am soxla rek yàlla na la ko yàlla saafaraal ci barke alquranul karim mboolem événement yi réew mi di waaj yàlla leen ci yàlla defal jàmm ci barke alquranul karim